yàlla nee na réussite mooy nga dee dem aljanna. wallaahi. nee na loolu dong mooy réussite. nee na yi ñuy daree yëpp di ko uti. yàlla nee na amul njëriñ. li ñuy xëccoo yëpp alal nguur doole pal buur yilif diriger oto yi kër yi yàlla neen yi amul dara tekkiwul dara. bu ko defee aljanna boobu nag yàlla neen na ngeen ko uti. léegi ki yàlla dimbalee mu góorgóorlu ci jaamu yàlla am ci àddinaam ñabi ba mucc ci bokkaale mucc ci li nga xamante ni si xëy na mooy bàkkaaru lor nit. ndax yi ci des jaaxalul yàlla. gaa yi léegi nag boo duggee Kawsara xam nga ni nga deewee noonu nga dekkee. maanaam bu la fekkoon nga am 70 ans yooyu nga màgget noonu ngay dekkee ak say liggéey ak say góom ak bu fekkoon sa benn tànk daggoon ak yëpp noonu ngay dekkee. kon Ibrahima baaraamam bi am. liggéey bi waaw liggéey bi da koy dekkiwaale. ak we bi ni mu kii noonu. lu yëpp noonu lay ñëwaale. léegi nag boo ñëwee Kawsara nag fa la mbiri di changé. léegi boo nee li njëkk def ni nga njëkk def mooy boo gisee Kawsara ak rafetaay beeg ni muy rayonné ak ni muy brillé ak ni muy rap-rabee ak ni muy naj-naje da ngay bëgg naan géej gi lépp loolu ngay bëgg. ñun leen naan leen te ngeen sangu waaye boo duggee naan rek da ngay gis sa jëmm ji danaan soteet day mel lu sotteeku nga am beneen jëmm bu rafet bu njool bu ponkal bu wër. boo xam dafay mesurer 30 mètres waaye da ngay garder say trait ba ku la xool xam la. mais nag da ngay rafet bëgg ra gën a rafet óoril ay ni yow ku góor ki ak ku jigéen ki jigéen yi ñooy gën a rafet óoril ay ni jigéen ñi nekkoon fii ci àdduna bu ñu dekkee ñooy gën a rafet óoril ay ni ci seen leer ñoom la óoril ay ni di tànqe bu ñu naanee génne mais dañuy garder toujours seeni trait nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ni kii kat Faat Njaay la kii kat Awa Gay la est-ce que bu ko defee noonu nag la ñuy duggee nag biir aljanna nag léegi nag ñoo war a waxtaane aljanna waaye bala ñu ñëw ci aljanna foog nga ñëw mën ci ki war a texe mujj dundam ak sukuraatam nu muy mel biir bàmmeel moom ki texe ak bu dekkee ci biir bàmmeel ba war a dem barzaq nu mu fay dunde taxawaayu bisu penc ak ki nar a texe ak nu muy duggee aljanna insha allah macha allah xam nga xaaj njaga yàlla nee na réussite mooy nga dee dem aljanna wallaahi nee loolu dong mooy réussite nee na yi ñuy daree yëpp di ko uti. yàlla nee na amul njëriñ. li ñuy xëccoo yëpp alal nguur doole pal buur yilif diriger oto yi kër yi yàlla nee na yi amul dara tekkiwul dara. taxul nga am jàmm boo seetloo taxul nga am tawfiix taxul nga am dund gu baax du tere nga feebar du tere ngay tiit du tere ngay jaaxle du tere ngay nekk ci xat-xatu xol. yii yëpp boo ko